Kosas département Viagre depuis 1926. Té amna ci ay département yo xamni barki dembo jaay lañu jutt. Amna ci commune yo xamni barki dembo jaay lañu jutt. Té raw nañu fouf ci côté économie, ci côté assainissement, ci côté emploi, ci côté éducation, ci côté santé ak ci côté yu bare bare bare. Lool nak dara warul ko lool ay njit yo xamanteni dañu télé après nangu ñu dañu télé ay njit yo xamanteni japp nañu liggéey moy jënd soblé cédelo ko bu wër ko jotté ay njit yo xamne japp nañu jënd sucre cédelo ko wër ko jotté ay njit yo xamni japp nañu joxé fi 100000 joxé 150000 moy liggéey loolu du politique politique bu baax bi moy fexé ba ndaw ñi am xey loolu nga leen yubul seen kri ñom ñu ko yubul seen bop loolu moy politique bu baax té ñim loolu lañu woté moy politique de changement bo xamanteni ndaw ñi ñoy mëna liggéeyal seen bop yobbu ko seen kri pour somal yalla baax trop waye bu réew mi neexoon ñom ay njit yu baax li réew mi am ci kom kom ñu dello ko wa réew mi xalé yi ñoy jël seen 25000 francs diko jox seen papa yi wër bu ré bolé ko ko yor kri waye nak réew mi kom kom réew mi dello wuñ ko wa réew mi dañuy préférer jox ko nasaransi préférer ñom lañ cey am mu gënal leen la ci réew mi ñun dal ci mu gutt mu gatt ñu ngi di wo ci changement bobu te changement bobu kuy borom xel wara xam ni li mo gën ci askan wi changement nak bu dé da wul ci le buul fexé fexé rek way ba bay la buul fexé fexé mukk ba bato bi nga xamanteni mom mañ duggoon depuis 2012 nga xamni lay waja daanu ngay tok ci biir bata bi bam daanu and ak yow ndax so daanu jogat dalay jafé bari na commune yu tardé bari na ay dëkk yu tardé loolu mo leen tardé and ak ab bato ab auto fam la jëme xamoko bam and ak yow ni kep nga dogo juk ko tara loxom bam dama debbu bama dal loxo ñewu ñun wa waju ñun wa ci neba ngir yalla rasuli buñu fi terrain bi changement bi bayyi buñu fi bato changement bi bayyi bato changement bi serigne bassirou borom begg ni mo koy dawal ñun ñep suñu bëggé bokku ci begg momu bokku ci natangé bobu nem ci téena dugg bala dara xew suñ ci téena dugg dé ba lëggé di ngeen ñu mëna poñé ni ah ñun kat ba dugg jotté dugg lu ci bato bi kon nak defal leen ñu li defal leen ñu lele defal leen ñu na ci dess waye buñ ci duggul nak ba auto bi rawñu solution mom do duñ ci am tax li moy suñu dernière chance nak moy sa bal bu mucc bogo tiré do tiré wat rek way nañ fexé ba tiré ko jam pitti ni pitti mo moy la coalition diomaye président kon encore une fois ñu ngi ci wo toute la commune de wadiou rawatine la jeunesse rawatine les femmes ndax ñoñu ñoy porter le développement xalé ak jigen ñoy porter le développement mag ñi seen genn walu weyna ñom ñu ci bari buñu amé ci guur am ci ataay doel lañ ñun xalé yi nak li metti ëlëk ci réew mi ak jigen ñi ci suñu kaw la jëm té li metti nak ñi fi nek buñu continuer bayi leen fi ñoo day continuer metti rek ku ne xam na dundu gi serna ku ne xam na ni courant bi serna ku ne xam na ni ciép serna ku ne xam na ni xey yobul loolu yëpp nak suñu bëggé mu juggé fi dañuy voter la coalition diomaye président ñu and ko ak seen ay alliés docteur cheikh diane djey nga xamni dafa nekkone candidat préféré retirer sa candidature pour la bonne cause parce qu'on réew mi rek moko ñor su ko réew mi ñor wol dana damay dem présenter wu ñi bokku ci élection yi pour bokku mais mom bokul pour bokku bokul ngir bopam aussi dafa bokku ndax réew mi donc bu gisé bata bo xamni japp na ni bi mo gën bi mu yor en toute humilité en toute logique day bayyi limu jappone dem jappalé ko parce que bopam ñoro ko réew mi moko ñor non lañuy wowe ñeneen ñu ko bokkal ñepp di waxat wa population cianaba commencé nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim nañ ñaan yalla agal ko ci alhamdullilah rabbil alamin moy bu dimanche jamm nañu téla xey carte yi nañ ko xol ci sambi bi bañ xaar ba suba ñu do ginaaw suba ñu do ko xol carte yi ñu ko téla denc bu len kenn influencer suñ démé ba ci bureau ba carte yi da fay bari lol bulletin yi nañu tan juroomi carte bolé ko carte bassirou diomaye xol ko ba gis ko boko gisul sax am nga droit laccé ñu wala so mënul ko dé nga ni man kat mënuma voté nga and sama seut
wala nga xol ku la doy ko xamul bu nangu mu duggal ci mandataire gëna tanal carte andala sa seut wala sa dom wala kenn ci ñun ñi nga ni ki moma doy mu and ak yow ba ci mandataire ba hotel la ki nga bëgg mu hotel la te moy la coalition diomaye président suñu ko defé inshallah taala ci na wad na am tali waju dina soxale ko département ba dina soxale ko on yeen encore une fois kaddu yaangi gudd ñu ñëw sa dal bu baaxa baax sen soirée coordinateur JPS nga xamanteni mom lañu andalon ci campagne di sante le coordinateur départemental passef moy basirou diouf coordinateur passef wadiou souley ndiadjom ñep ñu ngi sante ndax ñom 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 ñoko bokkon ak ñom doyen jaga jaayom ak sek ñom ci liguey bi ñom jaga ñom ay bayoon kenn ak suñu soxna yu bax yi ñom fa avant soxna ndey bend bayoon kenn di sétal bu baax baax na wa jamm sek tv ci ñidul abdoulaye gien ndaw nga xamanteni depuis ñu and ci campagne bi ñun ak mom la tala yu benn deureum naaj ñu tang na trop waye fuñu dem mu filmer ni image yu mucc ayib jall na ni bu bolem réseaux sociaux yi ba wa chanaba bolem fuñu mëna nek diaspora bi bolem fuñu mëna nek ci biir réew mi ñu mëna am image ñu mëna am campagne en temps réel kon abdoulaye yak ce réseau bi ñu ngi sant bu baax ñaan yalla yalla yok ko di sant ñu collaborate ñu wax sa ñom sar ñom suñu biir andaw ñu bokkal ñom ñu alamas ñu abdoulaye dem xam sa bu jogé ñom du abdoulaye sis baye wuñ kenn yalla yalla defal ñu ndam ndax ndam li moy defal chanaba yalla yalla defal ñuko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.